autopsie bi nga xam ne doon nañ ko amal ci koorum Ndeye Diop résultat ya génn na Libération daal di koy def ci xëtamu njëkk tey jii di wax daal lan la autopsie bi révélé résultat yi lu mu doon. ki nga xam ne moo di Ndeye Diop di ab élève waroon a am ay atam toll ci fukki at ak juróom te ñu faatoon ko te ki ko faatoon di koo xam ne daal ab àndandoom la woon fii ci Touba te ki ko faat sax moom mujj naa nangu ne moo ko faat moom di wéegu turu A Mbàkke certificat bi daal maanaam li mu révélé waaye Libération ñoom te la ñu ñëw nii leeral daal lan la résultat yi génne. Ndeye Diop daa faatu ginnaaw bi nga xamee daal am na ay mbir yoo xam ne daal def nañ ko ci kawam bokk na ci mbirum arme blanche ga ci aju maanaam daal arme blanche daal bokk na ci li ko war waaye itam ay blessures yoo xam ne am na ko te arme blanche boobu jaara ci moom ginnaaw mu daal di ñàkk bakkanam ndax kat waa Libération ñoom nee ñu Ndeye Diop mii dafa faatu ginnaaw bi nga xamee ne dañu koo jam dañ koo dóor birig mu daal di daanu ginnaaw bi ki ka rey dana jël ay paaka di ko jam paaka daal boo xam ne jam na ko juróomi coup yoo xam ne jam na ko ci bële gi taxul mu ñàkk bakkanam ginnaaw bi ci la wut benn fil électrique la wut daal di ko koy maanaam xoje ba mu jaara fa ñàkk bakkanam loolu daal la li nga xam ne moom la waa Libération wax tey jii ne ci la Ndeye Diop ñàkkee bakkanam médecin légiste bi daal ba tey bu mu sukkandikoo ci waa Libération mi nga xam ne moom moo nekk ci hôpital Aristide Le Dantec moom daal nee na wax na ko dëggal na daal nee na daal am na ay coups yoo xam ne daal moom mii def nañ ko ci kawam maanaam daal ay jam-jam yoo xam ne daal dañ ko koo jam ginnaaw bi nga xamee ne sax moom mii ci la ñàkk bakkanam commencé woon naa sax nag yàqu ba tey loolu la résultat bi génne ba tey résultat bi tamit li mu wax mooy Ndeye Diop mii dafa ëmboon ba waroon toll ci ay waroon naa toll daal ci lu toll ci ay juróom benn weer maanaam daal ëmb bi xawoon naa sori maanaam daal ay juróom benn weer daal jege woon na ko yoo xam ne si daal amoon na ko ci ëmb bi nga xam ne moom la ëmb dafa tolloon fenn bu ñu sukkandikoo ba tey ci Libération ñoom daal nee ñu ki nga xam ne mooy ki ñu wax ne moo ko rey di A Mbàkke moom bi mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi moom daal xam ne daal ni mu royee ki nga xam ne moo di Ndeye Diop moom daal nee na daf ko jam ginnaaw bi nga xam ne daal doon na ko jam ay paaka maanaam di ko jam ba mujj sax maanaam li nga xam ne moom la doon ko jamee daal di damm paaka bi daal di damm ci daal dem wut nag fil électrique daal ko ci xoj ginnaaw bi ci la jaare ñàkk bakkanam nee ñu nag moom mi nga xam ne moo di Ndeye Diop jébbal nañ ko ay famem ay mbokkam ba sax moom daal policiers yi maanaam policiers yi nekk ci commissariat spécial bu Touba daal ñoom jéggal nañ ay mbokkam néew bi ba moom sax daañu ko denc tey jii ci aljuma ji moom Ndeye Diop kon daal Libération daal wax na daal ci yan anam ci la Ndeye Diop mii ñàkk bakkanam ginnaaw bi autopsie bi xam ne amal nañ ko ci moom te ñu amale ko fële ca hôpital Le Dantec loolu daal bokk na ci li mu révélé waaye itam am na ci loo xam ne nee ñu ki nga xam ne moo di A Mbàkke ci boppam moom moo ko wax enquêteurs yi bi mu jàkkaarloo ak ñoom ci yan anam la faate kooku nga xam ne moo ñàkk bakkanam di Ndeye Diop moom mi kon loolu daal li ñu sukkandikoo ci Libération li mu révélé ci autopsie bi nga xam ne def nañ ko ci Ndeye Diop